dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci AGT News. Sénégal ak Gambie genn kaddu la ñuy wax ci gën a dëgëral seen jëflante. Le Soleil nii la xëyee ne d'une même voix journal booba dellusiwaat ci ñaareelu édition forum économique commercial et d'investissement sénégalo-gambien boobu bi démb ca Banjul. Yéenekaay bi ne vice président bu Gambie ak premier ministre bu Sénégal Ousmane Sonko ñoo jiite woon moomaleb ndaje woote nag ci ñu gën a dooleel jëflante gi diggante Sénégal ak Gambie muy renforcement partenariat bi yor bi itam ca moomaleb ndaje la xëy ne diggante Sénégal ak Gambie li ci Ousmane Sonko bëgg mooy partenariat gagnant jëflante goo xam ne ñaari réew yépp a ciy gis seen bopp. Journal bi ne béral nañu yéene yegg ci 500 milliards de francs CFA ci wàllu échange ci ñetti at yi ñu dëkmal. Le Témoin waxtu woowa naan ñu état bu Sénégal moom xaalisu émigré yi lay wut. Journal bi ne budget 2025 bi nguur gu Sénégal a ngi ciy xaar junne juróomi téeméeri milliards yi war a jóge ci diaspora bi juróom benn téeméeri milliards di 600 milliards yi Sénégal ñàkk ci loi de finances rectificative 2024 bi it booba lépp journal ak ñu koy yegg ne faussé na nag calcul yu bari yu gouvernement bi defoon. Gouvernement bu Ousmane Sonko bi journal booba ne état bu déficitaire la jotee ci Macky Sall. Barthélemy Diaz waxtu woowa ca lii quotidien naan dugal ma kasooy tax ñu jëlee ma mairie bu Ndakaaru mairie booba Barthélemy Diaz ne nguur gi bis bu ci tegee loxo bis booba la résistance bi tàmbali jàpp na ne it président de la république képp moo ko mën a révoquer ca booba lépp mairie révocation ca assemblée nationale. Barthélemy Diaz ne bu ma doonutoon candidat ci élection législative yi du am. ñu fekkati ko ca la tribune moom Barthélemy Diaz mu ne problème bi yépp mooy dañ maa bëgg a jëlee ca mairie bu Ndakaaru te bëgguñu seeni loxo tak coowal mairie Ndakaaru booba l'indépendant ne société civile bi dugg na ci booba lépp journal ne société civile bi bootu ci kosk mu ubbil ko it yeneen kuréel yuy sàmm ak yelleefu doomu aadama ña ngay wone seenug njàqare ca la xew ca mairie bu Dakar. Dogalu préfet bi jëlee Barthélemy Diaz ca bopp mairie booba ñu ne amul lenn lu mu àndal lu war a tax conseil municipaux yi ñu aaye leen dugg ca booba lépp mairie waral ñuy woo kilifa yi ñu sàmm njariñu askan waaye it sàmm ak yelleefu ñépp ñi mbir mi soxal. Journal booba yi dinu xibaar ne Tahirou Sarr interpellé na ministre de la justice ci mbir yu ko yitteel moom député bi. Journal ba ne ba ca njëkk mooy application totale de la loi sur l'interdiction du droit du sol et la limitation de l'accès à la nationalité pour les étrangers nés de 2 parents étrangers. Yéenekaay bi ne maanaam ñu jóge bitim réew te seen ñaari waajur du ñuy sénégalais danoo war a yemale nuy amee nationalité waaye itam droit du sol ñu aaye leen ko. Yéenekaay bi ne bokk na ca audit général état civil nee na état civil booba sax ngir yorin wi gën a ñoŋ gendarmerie lañu ko war a dénk waaye itam jugement état civil yi ci tribunaux yi nanu ko xoolaat. Tahirou Sarr ne gannaaw jëlee nañ fi conseil économique social et environnemental ak au conseil collectivité territoriale danoo war a taxawal direction de réparation des injustices et des inégalités nanu it def ay prison agricole maanaam kaso yoo xam ne kasoy bayukaay lay doon. Ambassade yi itam mu ne nañu fay teg ay pôle d'avocat maanaam ñaar ba ñetti avocat yoo xam ne sénégalais yam jafe-jafe lay taxawu. Journal bi ne yii ak yeneen la Tahirou Sarr jibal nii laaj jëmee ci ministre de la justice. Walf Quotidien waxtu woow fësal ci xëtam gu njëkk ministre Mabouba Diagne ak Serigne Gueye Diop yéenekaay gi ne deltu ginnaaw lanu nekke muy volte-face en série. Journal bi ne dellu nañu ginnaaw ci fëgg jaay bi nu ne woon dañu koy aaye exportation gerte gi naka noona ak déguerpissement ambulant yi. Les Échos waxtu woow naan ana kan mooy arrêté administratrice bu FONGIP Ndeye Fatou Mbodj yéenekaay bi ne ma ngay wéy di dàq liggéeykat ya licenciement yaa ngay wéy contentieux yi itam di gën a bari ca booba lépp journal yi Doudou Wade di joxoñ ay manquement ci ni ñu tasee conseil économique social et environnemental ak au conseil des collectivités territoriales ca assemblée nationale. Doudou Wade ca booba lépp journal ne président de la république dafa waroon a leeral ci décretam ne Sénégal li mu soxla tey mooy assemblée nationale képp mu ni gannaaw booba lépp condition respecté wu ko nag dafa war a woo corps électoral bi ñu joxe seen xalaat ci projet de loi de révision booba maanaam ni nu soppee constitution bi ci tas ñaari kuréel yooya. Jamono jooja libération ngay joxoñ jëf yu teey xel yu commune bu Saly jëm ci marché construction stade municipal. Journal bi ne nanu joxe woon boobaleb marché société bii di Fidel Sarr sukkandiku ci attestation képp dafa teeyoon xel lool tax ARCOP tas marché 642 millions booba ne nanu xoolaat offre yi maanaam ñeneen ñi nga xam ne ñoo bëggoon a liggéey boobaleb marché. SOMISEN moom ma ngay lu ñutu fukki société minière ak ñeent yéenekaay bi ne maître Ngagne Demba Touré ma nga ca audit financier ya gestion part de l'état maanaam la état war a am ca yooyu la société maître Ngagne Demba Touré ne état mësta jot dividende yooyu ci société yu bari wala lam cay jot lu tuuti la lu tekkiwul dara gannaaw ba ñu tekkee ndombal tànku Barthélemy Diaz ca mairie bu Ndakaaru. Libération mooma dinu xibaar ne Ngone Mbeng mi première adjointe maire mooy assuré intérim bi fii ak recours Barthélemy Diaz yi génn yooyu la recours yéenekaay bi ne 31 décembre la ñu koy examiner. Waxtu woowa ca Point Actu Juan Branco di jam Sonko Diomaye ci massacre Thiaroye beeg ni nu ko fàttalikoo avocat bi di joxoñ trahison kilifay Sénégal yi
tey ñaawlu ni nu gën a jegee France yéenekaay bi ne dal na yëkkam ci kaw Ahmadou Al Aminou Lo secrétaire général gouvernement bi nekkoon directeur BCEAO mi tuddee institution coloniale moom Branco yi dal na ci kaw gauche bu France ak ñamu yabaloon ca booba lépp ndaje di commémoration Thiaroye 44 Madiambal Diagne moom Le Quotidien gis ko ci yoonu émigration yéenekaay bi ne démb la fësal livre bi di le dîner à la Maison Blanche attendra Madiambal ne booba lépp téere dafay wone yoonu Nicaragua beeg lépp la ca ne mu ne la mu ca jublu nag mooy fexe ndaw ñi bañati dem toog ci réew mii di Sénégal liggéey ko journal booba it yéggee ñu coono gi doomi Sénégal ya ca mayot nekkee gannaaw ba fa cyclone Chido jaaree yàqu-yàqu yemu leen jural jéggi na dayo tax ñuy woote wallu ca boobaleb yéenekaay bi di l'Observateur moom dem ak ñun banlieue bu Ndakaaru nañu bassin de rétention yi moom la ñu def léegi ay pisciculture di ca saxali jën ak di ko napp te loola mën naa indi ay jafe-jafe yu rëy ci wàllu wér-gu-yaram journal bi it yéggee ñu waxtaan wu yaatu wu mu sekk ak El Hadji Mamadou Seck directeur général bu Socosim mi sàkku ci état mu sàkk condition équité fiscale waaye it sàkki pexe ba ciment bi gën a yomb muy xamle it moom njiital Socosim ne def nañu lu jege fanweeri milliards ci ville de Rufisque ñetti milliards lañu daan Rachel Cheylati André Cheylati Robin Koufri ci mbiram Bati Plus l'Observateur ak yeneen yéenekaay yeggeenu ko nenu bu weesoo ñetti milliards yi alamaan yooyu ñetti ati kaso yu ñuy tëdd yi tëj nañ leen ko Les Échos ne condamnation bu exemplaire la ndax scandale boobu foo natt réyaayam weesu na ko journal bi ne Rachel Cheylati way juróom bu góor André Cheylati ak fiancéem Alex Rabeh Koufri ñoom ñépp yéenekaay bi ne ñetti ati kaso yu ñuy tëdd lañu leen daan ñetti milliards ya ñu leen alamaan ñu war koo fay nguurug Sénégal it journal ba ne juge ba da ca prononcé contrainte par corps au maximum maanaam bu nu fayut dañ leen di teg loxo ba keroog ñu koy def Omar Daf moom yëkkati nay kàddu gannaaw ba nu tabbee sélectionneur bu bees muy Pape Thiaw muy xamle moom Omar Daf mooma ne amoon na yéenay dëgg jiite équipe nationale bu Sénégal doon entraîneur bi la mu xalaat ca booba lépp équipe ak tànneef gi ñu mujjee def ci Pape Thiaw yoor beeg ñu koy yeggee ñun ñu yem foofa tey ñaanal leen kenn la jàmm dig daje ëllëg incha allah. AGT News.